nee na papam daf ko yónni woon Dagana ca gàmmu nee na mu ne ko waaye bala ngay àgg ca gàmmu na nga jaar Ndar nga ndokkeelal ma sa nijaay Sëriñ Mbay Si Mansour ca gàmmu nga ca Ndar doo ko continue nee na mu ñëw fekk Pape Sëñ Mbay Mansour fa mu dal nee na Pape Sëñ Mbay Mansour ne ko teraanga ju toll nii nee na doo ma ko waxee fii ci kër gi te tànk ba nga ma koy waxee nee na moom Sëñ Habib nee na mu ànd ak nijaayam dem ba ca tànk ba nee na ba mu toogee nee na mu ni leen ba mu bëri gi mu ni leen kii nag ñun ñëpp ñoo fi toogal Serigne Mansour waaye doomu jii képp Serigne Mansour la jóge xalifa ko daf doon dem gàmm yem ci gàmm ak si nga nag te nag loolu la ko Serigne Mbay Si Mansour wax tabarakallahu kon nag xam naa ne junj la nee na nijaayam nag nee na ñemewu ko wax nepp nag nee na moom Cheikh nee na ñemewu la wax da nga doon dem gàmm ak siga waaye daal si Malick nee na daal ak junj la ak siga nag ndax Sëñ Habib sa nijaay nee na moom fii ay Serigne Mbay Mansour rek lañ fekk nee na ñu ko mate sëkk nag nee na ay Cheikh Seydil Hadji Malick piir la fi fekk ay Mam Demba Bunna piir la fi fekk nee na fa tabarakallahu nee na kon nag su leen demalee fa lay géew nee na ngeen yóbbaale ko fii ci géew gi nee na day bañ a tas yaakaar nee na lii biñ ko yëgal ba ci dem nee na Mouhamadou Mansour Kane suñu woy jëg sëñ Aliou Kane nee na fa tabarakallahu nee na moo fi war a ñëw ànd ak délégation nee na ba barki dem sax fekk na ko hôpital nee na fa tabarakallahu nee na délégation ba ñëw ci moom ñëwit bu rafet nee na ci turu Sëñ Cheikh Tidiane Si Mansour nee na wax fa kat bi rafet a rafet nee na mu ne xam naa ni su ma demee fële de du ma yegg si fii nee na te fii amoon na néser pour ñëw fii te bu yemee fii fi lay yem nee na mu dugg yërngu nee na sëriñ bi na ko waaye toogal tuuti mu dugg yërngu sëriñ bi na ko toogal tuuti kon nag sëriñ bi nee na mu daal di gis maam Ousmane Mbay Si daal di yëkkati yaa xutbu yaa xawsu yaa mawlaa yaa wasaru mu gën ko téyewaat kon nag téye ngeen ko ñu ngi toog déglu leen rek waaw moo war a yor waxtaan